jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fàllilu jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fàllilu ma jaajooti tey jii kañ donay Ahmadul Xadim ki ub lambi lislaam tey ba mbër yépp nee ñu xiim ma jóg sadd koy way moo ko jëf tey dinaa ko wax bu as gorselang loob jaam na jóg kañ ko bum ni xiim waroon naa di Kahbun mbaa Hasaan mbaate Ahmadu ba wax la ci yaaram lool ñi xam ñëpp daañu loom yeyoo na ko ngir sañ-sañ bu réy baag wilaaya ga akuk donnu Seex Bàmbaam ci lépp ma jóg te riim ku fiy woy xarab mbaa ngay ajam jógal fay jikkoom ku fay nag jikkoom jóg kañ ko moo tax ma jóg di jéem ku mas di donoy Seex Bàmba ji gontu fekki ko dalaa saytu loon sab yen ci baatin mu farale tiim nga jaaxaan di kañ alhaaji Ahmadul Fadilu di sant yi gërëm say kaas di riime nga jóg di xiim amisul payam cantam gisar na ba bopp raay banam tabbinee firdaw si taalam bi mësta giim te baytil atiix nii gub boroomam ba xam na ko moo jaawaaju cay yebleeti at mu ne naani xiim da daa yeble ay ndaw màkkata ak tey ba lu ma biir di bindulu ay mushaf di yónnee na bil karim te màkkata ak madinatu seere nañ jëfam deman na yebal faw gaay defoon na fa lus di yéem kii lim jëf digganteem ak boroomam ci addunaam ñi wéy ñaag ñi ak siigul wedam nañ ci duñ ko jéem te kuy dox ci kaw suuf si mënoo lim jëfam yu baax ci yàlla ak digganteem ak nabil Mustafa al Karim lewet domm lamboo kersa am ngor te saf xorom te lu mu wax boroomam def ko kenn mënta dog pexeem murit la bu dib saadix te jàngoon ba wannu lef li gàgganti gànnaar ñaaki fuuta du woon darim sarixatu ak xaqiiqa yi yaar la dambe woon di gindi ku réerit nag di fàggul nitu texeem bu yowm alxiyaamee rabbana jóg taxaw di fay ku daa bàkku tey tasbit keroog xam ni doo morom ku daa bàkku tey tasbit di jin fat na ay ndëndëm ku wér gee nga nekk Seex Fallu moo def lu ñëpp yéem jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fàllilu jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fàllilu